bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayidina wa mawlana muhammadin ilhaadi alamin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel di leen dalal fii ci biir jumaay Tuuba ci turu daairatu muxaddamatul xidma ci njiital sëriñ Afiya Buso al imam ak ñi mu àndal liggéey bi yëpp di dellusiwaat ci suñu jotaay yu am solo yi nga xam ne baaxoo woon nañ ko amal saa yu waxtu wi delsee ci weeru koor. yàlla dogaloon na ko ñu amaloon ko ci at yi weesu atum 2021 amalaat ko 2022 ba 2023 xëy na ñaari at yi rek lañ ko jëlal ngir ay sabab yoo xam ne yu wute la. du ñàkk am na ci ñoo xam ne mos nañoo fekkee jotaay yi xamoon nañ ni mu daan demee. incha allah dana jox ci kanam tuuti sëriñ Abdou Lahad Bousso mi nga xam ne moo jiite banqaas bi aju ci wàllu culture xam-xam ak lu ci aju fii ci daayira bi bu ko defee mu dellusiwaat ci solos jotaay formation yi ak objectif yi nga xam ne am nañ ko ci ak liñ ciy séntu yëpp incha allah. waaye balaay booba rek gannaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen dañuy daal di jublu ci liggéey bi incha allah. dana tënku nag ndax waxtu wi dafa xaw a xat waaye danaa gaaral rek ni mu war a demee incha allahu rabbi. ci njëlbeen danaa jox Sëriñ Abdou Lahad comme ni ma ko waxee léegi mu ñëw ci solos jotaay bi ak yi nga xam ne moom lañ ci séentu muy objectif yi. buñ ci jógee danañ def benn gaaral bu gàtt boo xam ne ak fàttali lay doon ci lu aju ci solos jàkka ak juma ak ki nga xam ne moo cay taxaw moo xam muy noddukat bi moo xam muy kiy liqaam wala boog kay jotli wala boog imaam ja kiy xutba wala ki nga xam ne day jiite julli juróom ak ajjuma. yooyu yëpp incha allah danañ ci ànd ak Cheikh Mahamadul Mourtada Bousso moom bàyyi suñu Bousso ilimaan mi nga xam ne moo nekk sama wet di alqaadi yi bu ko defee mu daaj ñu ci indil ak fàttaliku gàtt incha allah. bu suñ motulaa gaarale ba noppi wàll googu ku ci am question rek boo ko laajee danañ ko jàllale xam naa ci lu gàtt incha allah. buñ ci noppee danañ gaaralaat ab liggéey boo xam ne defoon nañ ko ci lu aju ci àttey noddu ak liqaam danañ ko gaaral bu ko defee mbokk yëpp dégg ko. buñ noppee nag ñu xool nan la ñuy organiser woo ba bind yi nga xam ne jël nañ ko fi nan la ñu mën a def ba jëfe ko waaye nañ la ñu mën a def ba tusaare ko ca jàkka ya wala boog jumaa yi nga xam ne fa la ñuy xëy di fa gont. kon ci njëlbeen damay jox Sëriñ Abdou Lahad rek bu ko defee mu ñëw ci kàddu bu njëkk gi bu ko defee ñu daal di soog a jàll ci li. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara bu baax di leen sant ci teewaay bi ak waxtu wi nga xam ne tàng na waaye loolu day wane ne li ngeen di def ñor na leen diine ñor na leen ñu ngi leen di nuyu bu baax di nuyu Cheikh Mahamadul Mourtada al mufti al xaadi ñi ngi koy sant bu baax ci teewaay bi di nuyu tamit kilifay daayira Muxaddamatul Xidma yi teew ak Sëriñ Abdou Xaadir mi nga xam ne moom moo jiitee lajna bii di al lajnatu takwin ci Muxaddamatul Xidma maanaam ci al lajnatu saqaafa ni mu ko waxee daanaka kii na tënk na liy jubluwaay bi mooy daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne moo yor jumaa ji dañuy jàpp ne rek toujours am nañu responsabilité ci bépp jumaa wala jàkk bu nekk ci dëkk bi ñuy jàppalante ak yow ci loo xam ne ñaanuk sëriñ bi rek da ciy gën a jëmm ci barab yépp muy ni nga doon déggee sëriñ bi rek ci diine li mu ko jaral boo ñëwee tamit ci jumaa yi ak jàkka yi soo fekkee ñuy pratiquer l'islam foofa wala ñuy jëmmal l'islam ñu gis ko ñu di ko defee anam gëmu gënee goo xam ne danañ ko mën a royee fii muy benn gàkk-gàkk wala benn kii du ci am. léegi nag loolu moo tax nag année yi yëpp ñu tàmbale woon doon jàppalante ak yéen ci bind ab téere boo xam ne Sëriñ Abdou Xaadir bi moo ko bindoon ci tënk ko ci nodd ak liqaam ak i sartam ba ci sax
way dawlu yi ni ñu leen di taxawoo sax loolu def nañ ci ay formation ci yenn kii yu bari muy ñu leen di waajaleeg denc gaag ñaw gaag yu ni demee loolu moo waral ñu gis ne loola wërta dakk tey la gën a yitte ndax noddu ak liqaam wala imaam wala kii xutba wala kii bayaan léeg-léeg mën naa am ci ñoo xam ne jàpp nañ ne niñ koy defee baax na te fekk xëy na mën nañ cee dimbalante ak boroom xam-xam boo xam ne mën na koo gën a baaxal mën na ko gën ndax dañoo jàpp ne Tuubaa moom ku fiy dégg nodd rek warta am benn damm-damm wala benn yàq ndax mooy dëkk diine bi nga xam ne dañ fay war a royee diine loolu daal mooy jubluwaay bi dëgg-dëgg li tax ñu woote ñu ngi leen di sant bu baax nag ci ñëw gi loolu day wane ne kon li ñu tax a jóg ñoom te tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi nekk ci jumaa ju mag ji ñoom suñu seexu naa xubba ñooñu nga xam ne ñoom ñooy royteef yi ci ñoom lañ ko tàmbalee kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm kon ngir njëkkante ak waxtu wi dañuy jox docteur Abdou Khadir mu jublu ci liggéey bi jox suñ Murtala bu ko defee ni mu ko waxee xëy na dana leeral ni mu koy doxale ay atelier lay doon képp koo xam ne daal jàpp nañ ne lii nii ko sëñ Murtala war a jàngalee wala sëñ Abdou Khadir mane nga ko noonu mën naa am benn attestation wala benn këyit woo xam ne day wane ne lii kat ci daayira mu xam wala ci jumaay Tuuba déglu nañ la ba lii ngay def mën nga ko manin woo xam ne lii moo koy màndargal yow loolu yaakaar naa lu am solo dana la tax tamit yow it may la ca gox ba nga nekk ak jàkk ja nga nekk nga mën caa tàggat ña nga nekkal jàpp naa ne loolu suñ ko defee dana amal solo dëkk bi dana amal solo lool jumaa yi ak jàkk yi kon ñu ngi sant bu baax salaamaaleykum wa rahmatullah. ok jërëjëf sëriñ Abdou Lahad yaakaar naa ne kàddu yi jot na sëkk macha allah comme niñ ko waxee woon rek kon dañuy daal di wéyal liggéey bi waaye danañ jox sëriñ Cheikh Mamadou Mourtada mu daal di ñëw ci ak gaaral gu gàtt goo xam ne dafay jëm ci lu jëm ci wàllu fiq bu jëm ci jumaa moo xam muy lu soxal jëmmi jumaa ji wala lu soxal noddukat bi lu soxal ki nga xam ne mooy imaam ji waaye ginnaaw jàpp nañ ne ñun ñëpp wala ñu ëpp ci ñun dañuy xëy ci jumaa di fa gont di jëflanteeg jumaa di jëflanteeg waa jumaa di jëflanteeg suñu bopp ci jumaa du ñàkk dana am ay laaj yoo xam ne danañ ko bëgg a laaj ci wàllu googu wala boog ay mbir yoo xam ne mi ñuy gaar dañu bëgg cee xam àtteb diine balay jug rek incha allah danañ bàyyi benn bunt bu gàtt boo xam ne képp ku am loo bëgg a laaj ci wàllu googu danañ la ko mën a jàllale nga laaj ko. naa ñu bàyyi xel ne incha allah tàggat bi li ci ëpp solo mooy lépp lu ci ëpp pratique lay nekk danañ xool ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñoo tane ñu jàpp la ñi nga xam ne ñoom lañ tane bu ko defee lépp gën a jàkk lépp gën a ñoŋ incha allah moo tax kon maa ngi bàyyiloo xel laaj yi képp ku am laaj boo bëgg a laaj ci wàllu nodd ci wàllu liqaam ci wàllu jiite ak atte yi ci aju wala ba ci sax ci wàllu xutba incha allah da nga ko mën a jàllale balay Sëriñ Murtala di yeewu bu ci Sëriñ Murtala jógee man danaa gaaral liggéey boobu nga xam ne defoon nañ ko ci noddu ak liqaam niñ koy defee njuumte yi ci mën a am ak yooyu incha allah kon Sëriñ Murtala gannaaw bu ñu ko dalalaatee di ko jaajëfal ñu ngi koy jébbal kàddu bi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin ñoo ngi nuyu bu baax mbokk yi di rafetlu jotaay bi ci weeru tedd wi weeru koor ci béréb bu tedd bii nga xam ne mooy néegub yàlla ci jumaay Tuuba ci taxawaayu ñi nga xam ne ñoom la yàlla teg seen loxo ci liggéey bu tedd bii di jumaa ji tam jaarale ko ci sëriñ bi nga xamante ni it moo fi def jumaa ji muy daayiratu muqaddamatul xidma kon liggéey la bu am solo ñépp a ko rafetlu defe naa yeeweesu am na ci boo xam ne mos naa ko seetaan fu sori laa nekk sax waaye neexoon na ma lool maa ngi gis ku taxaw xam naa kuñ jàngal ba noppi la mu taxaw di nodd booba ci image laa ko seetaane woon xam naa yàgg na tuuti waxoon naa ci sax ay kilifa yu ci nekk booba ne leen lii de lu mat di fedd li la di ko def lu baree bare ndax lu mënta ñàkk la di leen leeral rek ne
maa ngi leen di ndokkeel yéen ñi fi nekk nga xam ne yéenay waa kër yàlla ndax yéenay nekk ci jumaa yi ak jàkka yi ku gën de buñ ko dee yaakaar ci yéen lañ ko yaakaare ndax yéenay ñi nga xam ne bu ñëpp bàyyee seeni kër bi ñëpp dee xëy boog seeni kër ak yeneen béréb yeneen yi yéen fi yàlla wax ne mooy këram fa ngeen di nekk fa ngeen di xëy fa ngeen di wàcce kon nag ndokkeel nañ leen bu baax ci seen liggéey bu tedd bi nga xam ne ngóor a mayewu ko lenn mayewu ko waaye rek ndimbalul yàlla moo koy maye kon ku ci nekkoon na sa xel dal loolu dolli ko ca lam daloon ca nga yokk sa yaakaar ca xam ne de àdduna amut solo alaaxira mooy li am solo moo ñu tax a jóg foo xam ne nit ki ka fi gën a bari lu mu dund li gën a bari téeméeri at la ca ñu bari sax dundatuñ ko bokkut ak nag loo xam ne amut fu mu yem ca ngeen xam ne li yàlla diggee kuy liggéeyal liggéey yi ngeen nekk moo xam ka nekk ci jumaa ja la ak nu mu ci mën a nekkee moo xam kiy nodd la moo xam ka ca jiite la lim leen dig de bari na lool ca yàlla de lu mu wax dëgg la da ngeen dajeek moom loolu kon ne ko ñëpp dalal seen xel ku ci ñàkk lenn lu nur lu mu ñàkk ci àdduna na dalal xelam ca xam ne li ko yàlla dencal de moo gën a bari fuuf moo gën a am solo moo gën a duun jumaa tedd na bari noddu bari ngëneel yu ci nekk ak xéewal tax na ba Seydina Omar radiallahu taala anhu xam ngeen ne moo nekkoon ñetteelu xalifa yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne woon lawlal xilifaa la azantu bu du toon ak xilaafa gii de coono bi ma ci jànkonteel liggéey bu bari bi de maay noddal sama bopp du ma ko bàyyee kenn ndax nag tiyaaba ji ci nekk bari na ngëneel yi ci nekk bari na ca def naa nag ku sañoon nag tiyaaba moom ku xam nam amee njariñ ci yàlla doo ko bàyyee kenn kon ku ci nekk xamal ne yàllaa la tànn ku ci liggéey ci jumaag lu ci aju noo ci mën a liggéeyee xamal ne ku yàlla tànn nga waaye loolu du ngóor a du lenn yombut ku yàlla tànn la moo tax ku ci nekk nag na nga dalal sa xel xamal ne ñàkkoo lenn nit ñàkkoo lenn ndax am nga yàlla ca yàllaay lépp sëñ Abdou Khadir xam naa ne wax damay gaaral rek tudd ay lenn ci ay lu jëm ci li ngay waaj jëm waaye liggéey bi nga xam ne moo gën a technique ñu gën koo mën a jariñoo moom mooy bi ngay def incha allahu taala waaye nag fekke ab cër la fekke rek tax ma di ci dugg waxoon nañ ci tàmbali bi ñu ne néeg yi di bari na waaye yàlla moo tànn jumaa ak jàkka yi ni mooy néegam mooy këram ne it nag comme maa ko moom bu leen fa woo kenn ku dul yàlla moo tax jumaa lu baax rek lañ fay def lu jëm ci yàlla rek no buñ fa noddee liqaam fa julli fa doo gis ñu di fa def leneen xanaa rek loo xam ne dàqoonte wut ak loolu moo xam tasaare xam-xam la wala lu baax rek kon nag day mel ne yéen bokk ngeen ci ñi nga xam ne yàlla tàggat na leen ngir ngeen di def lu baax ndax jumaa léppam moom lu baax la ci tàmbali ba fa mu yem jumaa nekk gum nekk néegub yàlla tax na ba waqf la wala xubus la yàlla rek ko moom danañ leeral foofu tuuti nit ñi danañ ciy juum ñun ñi nga xam ne sax maag sëñ Ablaye ñoom ñi yàgg nañoo dox ci yenn mbedd Tuubaa yi daa nga gis da nga romb léegi foo xam ne jumaa la woon man ngaa romb gis ñu soppi ko def fa leneen ci xam leen ne loolu doy na war nit luñ xas dagg ngir def ko jumaa wala jàkka kenn mënatu faa def leen dafa mal nag leerul ñu bari romb gis naa ko wax naa ci koo xam ne sax macha allah ci lu yàggut gis naa jàkk jum defoon këram transformé ko tabax fa leen ma ne ko sëñ bi lii des ko def fii nga xas def jàkk yàllaa ko moom kenn ma sañatoo fi def dara mu ne nu may def ma ne ko toj ko wala nga xool na ko def delloo fa jumaa ji jàkka ji def nga ko fa yéene nañ ko ci ba dagg nga ko ngir yàlla kenn moomatu ko loolu tax na ba dañuy wax ne jumaa buñ ko tabaxoon waaye nag taxut ngay dem it ci biir palaasu jàmbur boo moomu di ko fa tabax loolu boo ko fa defee yoon li mu digle di ko dindi kenn du tabax jumaa foofu fu ñu ko war a defit nag ndax diine it nag ngeen xam ne du tooñ waaye du tooñ lu loolu sax day tax dañ cee tar ba ku tabaxoon jumaa ci place publique fu ñu ko wërta def nga ñëwoon rek bëgg a jaxase ñi ñi yàlla dàkk dikki mbedd mi tabax ko fa dañ ko war a toj waaye buñ ko tojee ngir wan leen ne jumaa yàllaa ko moom ak jàkka ja xeer yañ ko toje sax sañu cee tabax kër dañ koy dajale jox ko ñoom seen jili ñi wala nga jox ko daayira Muxaddamatul Xidma ñu denc ko buñ gisee jeneen jàkka ju ñu tabaxee ko waxuma laak nag bu ñu waxee loolu nag kon yeneen ya ca des waxi nopp xeer yi sax kenn du ko tabaxee leen loolu day firndeel di dëgëral ne jàkka yàllaa ko moom waqfu la wala boo ko xubus la noo ko tuddee baax na kenn du ko delloo ci leen lu yàlla loo ko xas tànnal ne moom la jeex na kenn mënatu faa def leen nañuy bàyyi xel loolu bu ko soppi bul ko wëlbati ko naan dama ko defee jàkka ji nu gën a yaatu dama ko toxal faneen jaru ko fi nga xas tànn ne def nga ko jàkka mën nga ko yokk waaye nag bul ko soppi
def ko bitik wala nga def ko leneen wala nga def ko leneen loolu nag da nga gis ñu ci juum ñu baree bare nee nañ leen jumaa buñ ko tojoon sax tojat ya nañ ko delloo rek ci jumaa nañ koy bàyyi xel bala ca kenn di juum wala yu mel noonu. jumaa bokk na ci tawjihaat mooy leeral yi nga xam ne danañ ko ci joxe orientation yi ñu ciy joxe am na nu mu baaxoo mel du ñàkk sa njil dina leen ko waxal nu gën a technique tuuti li ma wax léegi. jumaa xibla lay jublu loolu moom kenn sikk sàkkawu ko moo tax ba nañ sonn ci jumaa ji jublu xibla. jumaa buñ alhamdulilah dëkk bi ku fi nekk moom loolu du sa jafe-jafe boo ñëwee ci Moukhaddamatoul Khidma gi daañu la teg ci yoon daañu la booleeg ñu la nattal jumaa ñoo xamante ne incha allahu taala ñi daan nattal jumaa yi ci sëñ bi ba léegi ngeen xam ne ñi ngi fi xam-xam bi mi ngi fi loolu moom amul jafe-jafe ak ñi ñu jàngal bari na lool day jublu xibla. jumaa ji it bokk na ci niñ ko bëggee nga tabaxe ko ci lu dagan nag kenn du tabax jumaa ci loo xam ne daganut nañ ko moytandiku donte dañuy wax sax ne jumaa buñ ko tabaxee ci alal ju dëgganut dëgg la boroom xam-xam yi duñ ne jumaa ji kenn du ci julli kenn du ko tëj waaye ñenn ñi dañu wane ne dëgg rek gënalu leen ndax dañu wane nag xëy na alal ja nga xam ne dëgganut lu metti nekk ci nit ka la aju mooy ña nga xamante ni ñoo ko fa def waaye jumaa ji moom yàlla rek moo ko moom waaye loolu rek day tax ba nit ki la muy jox di ko joxe yàlla nag na doon lu sell lu jekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na allahu tayyibun la yaqbalu illa tayyiban loolu nañ ci góorgóorlu teggi ni jumaa it bala nga ko defar déggal maan jumaa mooy yoon wi nga xam ne war na ca jaar nee naa leen na jublu xibla na ngee bu mu koñ kaare it maa jumaa ji na nekk ñeenti koñ boog laa bëgg a wax bu mu nekk lu ron lu wër bu mu nekk loo xamante ni ñetti koñ bu mënee ñàkk xanaa mu xat lool te bu fekkee xat fexe nga ba mu nekk ñetti koñ di gënut sax waaye na nga fexe boog ba xibla bi kon bu mu nekk ci leen ci koñ yi mooy jumaa murabbaax moo ci gën dañuy wax ne tabax jumaa ju murabbaaxut mooy ju koñ kaare wut gënut jàpp naa ne nag xëy na ñàkkut ñu koy def ngir ñàkk pexe léegi place baak béréb bay demee noonu léegi waaye di ko moytandiku moo gën dañuy wax ne ni ki noonu ba tey même bu fekkee koñ kaare na noonu it ba noppi xibla bi na nga góorgóorlu ba maanaam jumaa joo xamante ni bu koñ kaare wut it nga xamante ni ñetti koñ la wala yu mel noonu nga xam ne daruuraa tax nga tabax ko noonu gënul nag waaye na nga fexe ba xibla bi boog jëm noo xam ne maanaam ki koy tabax mën na ko loolu jafewut xam nga bàyyi leen xel loolu espace boo xam ne yaa ko moom da nga ci sonn rek nit ñi nag léegi-léegi xëy na bëgg a sakkanal ak bëgg a def leneen mooy mu leen di jural lu mel noonu mooy na nga fexe ba côté bi nga xam ne fii la xibla bi jëm nekk foo xam ne fu juba jub lay doon nga xam ne nit ñi dana leen dimbali ci seen sàpp yi bu ñu fay nekk loolu nañ koy bàyyi xel. jumaa ku koy tabax ci yoonu njëkk wi dégg maa ngi laaj Abdou Khadir léegi nee na ma tàmbali nañ ko dee ci laaj ndigal ci ñi nga xam ne ñooy yor doxalinu béréb ba nga xam ne fa nga nekk ci Touba deel ñëw di laaj ndigal ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi dénk loolu di leen xamal ne loolu du lu aada juñ baaxoo def ak bëgg kilifteef loolu mooy lislaam bu ngeen demee ci téere fiq yi di ngeen ko fa fekk da ngaa war di laaj ndigal bala ngaa tabax jumaa ñu autorisé la wàññiwul dara ña la autorisé benn danañ xool ndax jumaa je yow na foofa am de wala jàkka je ndax jar na koom jëru ko yàlla tere ndax masjidun diraar jàkka joo xam ne da nga ko tabax ngir indi problème dongal waaye kenn soxlawu ko loolu la ñu xool waaye du leen jubluñ ci leen jàpp naa ne jumaa kenn du ko tere kenn loolu cosaan la mooy lislaam Sëriñ Tuubaa wéyal na loolu bi nga xamante ni mi ngi tabax jumaa bi muy sàkku ndigalul ñu tabax jumaay Tuubaa ji dama ko fàtte waaye dinaa leen andil kayit yu nga xam ne moom la binduloo woon sëñ Mbàkke Buso ngir muy sàkku ci ñi nga xam ne ñoo yoroon doxalinu réew mi jamono jooja nu ñuy defee loolu sàkku leen ci ndigal loolu ndigal lislaam la bëgg na rek jumaa ji mi tabax mu dëppoog lislaam 100% te loolu comme rek téere yi wax nañ ko sëñ Tuubaa xam ngeen ne lenn lu baax du ko romb ci def ko moo tax sàkku ci ndigal waaye nee naa leen bu loolu lépp jàlloo nit njariñ yi bokk na ci daañu la wax yow ndax foofa jar na koom déet ak boo ko defee ba noppit nag rek daañu la wax ndax daal jumaa ji ndax lu fa war a nekk la am déet ndax nit kat dana bëgg lu baax léegi bay def loo xamante ni xëy na njariñ la bëriwut lool ca bëggam lu baax ak ñàkk laaj moo ko waral moo tax kon loolu ngeen xam ne it lu mënta ñàkk la kenn du wax jumaa ak lu ci aju ca waxoo sunu sëriñ Cheikhul Khadim ni mu fonke woon jumaa daj ci lu nekk xam ngeen ne bi mu fiy nekk jumaa su ma neexee sax ma ne jumaa ji fi dàqoon ci fin bi 1920 di jot wala bi muy bëgg a jot mooy jumaam ji mu tabaxoon njaareem ji ñu ko defaraloon njaareem te xam ngeen ne sonnoon na ci lool gis ngeen yoon moom jaar wépp bañ na ko bu moo génnoon tegal xeer yu boppam defe naa gis ngeen ko yéen ñëpp yëg ngeen ko
sonn ci loolu taxaw ci loolu yemut ci loolu jumaay Tuubaa ji nga xam ne mooy ndigalam nga xam ne dañuy wax ne ñetti ndigal yi mu bàyyi ginnaawam jumaay Tuubaa ci la bokk loolu kon ñun en tant que ay taalibe moom amatuñu sago ci jumaa war nañoo fonk jumaa di ko defar waaye war nañoo sonnit ci dundal jumaa ak lépp loo xam ne moom la laaj gis ngeen jumaa ji sëñ bi bu dee bàyyi na fi lenn ci xaalis bu ñu jariñoo mooy lim dajale loon mu jëm ci jumaa ji moo ko doon laajal boppam am na kum ko dénkoon ca ñene woon ci kër gi ñu leen di tuddee bëkk nekk kuñ xam la sonnoon ci lool mu ñoroon ko lool xaalis bi mu wuutale woon ko at yeneen yi lool da ngay dégg sax ñu ne sëñ bi mujj dafa defaroon ak gaal gu génne ci biti xam naa ngir yeneen alal waaye xaalis yi jëmoon ci jumaa ji bokk ci sonnoon na ci lool ba sax am na kuñ foogoon ne dana cay barkeel na ci wala jël na ci loo xamante ni jaadut waaye macha allah jëflante woon nañu moom jëflante yu metti loolu kon fonk jumaa foofu la ma neen jumaa ji jàppal ne bàyyi na fi ay millions du ma ne ab million ci jamono jooja ci jumaa la jamono bi fi sëñ bi jógee moo ko dajale loon am na lim bu mu joxe woon xam ngeen ko ñaar fukk ak nangam ñett ñëpp doon ko joxe nit ñi sonnoon ci lool jumaa ji mu joxoon ci ndigal booba maam Thierno Ibrahima defoon ko ci jawrin mu sonn ci lool ba yàlla sëñ Mbàkke bu su génne woon xibla bi ba yàlla dogal lam ca dogal waaye comme mooy ndigalam yemut ci loolu wane na ne bokk na ci ñett yi nga xam ne bëgg naa ñu defal ma ko sama ginnaaw tax na ba njabootam gi ci jumaa rek ci lañ nekk ginnaawam gis nga Cheikh Mamadou Moustapha lu mu mën ak lu mu mënut ak lu jumaa ji laaj rek góorgóorlu na ci ba def ci ba lim mën ak lim mënut lépp ànd ko mbokki taalibe yëpp nag jullit murid yëpp nekk doon ba tey sëñ Mouhamadou Fadilu jëlee ko fa ko sëñ Modou Moustapha yamale ba yàlla dogal mu noppi bi jumaa ji noppee it xam gum xam nu mu ñoree sëñ Touba moo tax sëñ Touba la ci sëñ Fallu ndokkeel bu ngeen ko seetloo bi mu tabaxee jumaa ji ba nopp dana ko yow laay ndokkeel donte sax nekkatoo ci këru àdduna si yaa ngi ci àjjana waaye yow laa ci ndokkeel kama xat kunta ta'muru yaa xadima bii hunni te fi daari naimi loolu fa kun fii ni'matin abadan muqima muafan murtadan Cheikh al Xadim sëñ Touba la ci ndokkeel kon nag moo tax ci loolu laay barkeeloo sax ba ndokkeel leen yi yéen ñi njëkk may tàmbalee wax yéen ñi yëngu ci jumaa yi jumaa am na importance lool ci lislaam waaye ñun murid yi moom waruñ ko kafe suñ sëriñ loolu rek la fonkoon ba mu nekk gànnaar la jotaay bay doy waar nga xam ne ay xaymaak yooyu def na fa jumaa ju dëppoo condition yooyu ba mu nekk maayom ba sax dégg ngeen ko la jotaay bay doy waar nga xam ne bu dee julli amul ku ko li xaamal samp na fa ay bant gis ngeen loolu ci xewoon ci maayom ba di samp léeg-léeg ñu di ko sempi waaye loolu loo ci déggee ndagam fa nga nekk kenn du la jottalil kenn du la li xaamal ku lay noddal nag waxi na pour dëgg la mën naa noddal boppam mën naa li xaamal boppam def nga fa jumaa jàkka di ci julli waxuma laak nag bi nga nekkee fu yaatu foo xam ne charte jumaa daje na fa waxuma laak nag nga doon koo xam ne defaral nañ la jumaa fa nga nekk nga xam ne dem julli ji rek moo la war ngeen xam ne nag julli ji ci jàkka ku dend ak jàkka demal di julli ci jàkka ji la salaata li jaaril masjid illa fil masjid dëkkandoob jàkka rek la war a jullee sëñ Touba day ak xatam kenn nattablu ko ak ñàkk jotam bañ na ko ba xam ngeen ne rasuwaaram moom kiimaan la daanaka rek kiimaan la man nit mën na faa yàgg sax rek léeg-léegi ca kiimaan lay doon waaye teewut di xam ngeen ne fu waxtu nodd wi mag ñi fa fekkoon nga xam ne ñoo mujj ci moom dañu wax ne ki ko daan noddal ci ay jamono boog ci njaareem ñu ko daan am naaru gànnaar mu defal jàkk ki daan nodd ci jàkk ji ci biir këram bu sëñ bi déggee moo defal jàkk lañ ko daan wooyee mu yëkkati kàddu go allahu akbar sëñ bi bu doon wax ak yow dagg na wax ji jóg bu nekkee ci biir nekk ci yeneen kees yi nee na yaa ngi dégg kees yi mi daal tel moom kay la jëm ci jàkk ji rek ma ngay dem waajtaayu kiimaane lool bari nañu jàpp ne sax néew na mbub mum sol buy julli day mel ne dana ko soppiwaat léeg-léegi macha allah laaj ko lañ jéeg yooyu nag waxi nopp kiimaan lay doon bu ne tëll di ñëw di julli si lum nekk da koy bàyyi dañ ne mag ñi fa mujj dañ daan wax ne moo defal jàkka bu yëkkatee bu fekkoon muy wax du àggale la muy wax moom sëñ bi bu nekkee ci biir kees yi deel bàyyi xel rek xëy na daana sori tuuti nit ñi léeg-léeg waaye yaa ngi dégg xam nga sëñ bi macha allah ak fitna ji bunt yi ni muy dale tel maanaam mooy ma ngay déplacé wu ci kees yi ca lam nekkit mooy xool ni ñuy waajale julli gi ak dem julli ji rek mais surtout mooy ñëw julli gi du ko bàyyee kenn di jiite waxtu yi juróom du wute mukk ca du tiim ni ko sëñ Moussa Ka waxee du ko batale kenn xanaa bi bu amee ngant rek ngant lu tee mën a julli si rek ngant loo xam ne digganteem ak boromam la loolu xam ngeen ne lu rëy la fonk gum fonk jàkka jumaa ñëw ci jàkka sax tax na ba gis nga ngant lu mu amoon ba mënta ñëw wax na nit ne ko waxal ma sëñ Afe Mbàkke xam bu ma ñëw dina ñëw julli si ngir bëggut ñu toog di ko xaar ca boobu moom ci biir lay jullee ca teewut sax dañuy wax ne même ci biir daana fa julli ndek ak ay benn nit wala boog am na waxtu yoo xam ne daana ko fa def
loolu nag liñ ciy dégg ñun tam nag fonk jumaa cay julli ji ci jàkka yi nag waaye jege jàkka lool te mosoo faa dugg doy na waar fitna dëgg foofu mënta weesu loolu surtout nag koo xam ne taalibe Sëñ Tuubaa nga bu ngeen ko xoolee njabootam gépp ci loolu rek ci lañ nekk léegi ci alhamdulilah Touba da ngay bëgg lool néew na këru kilifa gooy dem ca fekkoo mu tabax jàkka ca biir loolu rek luñ ciy jaaral la. jàkka bari na ay yu ci aju noddu giñ doon wax giñ doon junj léegi bokk na ci sëñ jil dana ci yaatal comme li ma wax léegi wax ju xaw a xam-xamee joo xam ne mooy gën a neex a yóbbu waaye nodd lu mënta ñàkk la ci jàkka. dañu wax ne ñaari jàkk sax buñ sësaloo woon jàkka ju ne faaw ñu di fa nodd dañ ne daa bokk ci yi nga xam ne dañuy wax ne jumaa jàkk mënu koo ñàkk rek kon jàkka nu mën a demee dañ fay nodd ñaari jàkk yu sësaloo sax na ko borom xam-xam ba waxee rek wa masjidaani mutalaasiqaani laa budda fii kullin minal azaani nañ nodd ci ñaari jàkka yëpp. jàkka noddu am na solo lool moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu ci wax ci ay ngëneel bari na ku noddu ay at sàngam juróom-ñaari at ngëneelam yemut fenn. yàlla lii mu wax ci alxuraan wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allahi wa amila saalihan ci noddukat lañ ko tekkee wax naa leen léegi Seydina Omar li mu wax ne bu du toon xilaafa gi de ak xataay bi ma ci xat maay noddal sama bopp kon nañ fonk noddu gi noddukat yi xam ne ñoo gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na atwalu a'naqan yawmal xiyaama ñoo gën a gudd ay baat yawmal xiyaam gudd baat yawmal xiyaam mooy ñoo gën a baril jëf ju baax ju ñuy def yawmal xiyaam mag ñi fii ñi ma fekk ñi ma dab ku ko laajoon sëñ Afi mi dana la ko wax lenn ci magi noddukat yu baax a baax yu fi yoo xam ne rek yu yàgg lañ ci yoonu murit daa nañ wax ne sax de gëmee nañ ci ne tedd guñ tedd bari na ci ñoo xam ne sax suuf daaw leen lekk ñoom daa nañ ci am ay tegtal ci luñ ci mos a gis lu mel noonu fii ci dëkk bu tedd bi ci Touba kuñ dencoon lu yàgg ku baaxoon bañ demee macha allah ci lu yàgg ñu dem ba di ko kii fekk mu mel na meloon kooku nag fekk mu mel na meloon jubluwu ci ne suuf si da ko ragal de mukk ci àdduna suuf si fonk ko bu ëpp tax ndax nit it ñaar yu ceek nag dana tax nit ki yaramam des fa waaye noddukat yi kon tedd nañ lool cër yi ñu am kawe na yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon leen lool ñoom noddukat yi moo tax nañuy góorgóorlu ci bàyyi xel noddu gi am na yoon wuñ ko baaxoo defee da ngay bàyyi ba waxtu jot ñu noddu kenn du noddal waxtu ca julli ca waxtu fu jotul da nga gis ko yàkkamti lool nag waaye kenn du ko def benn waxtu rek la genn noddu la ñu noddu ca waxtu wu jotut mooy noddu gu njëkk ci waxtu suba loolu lañ tuddee azanu sudus mooy noddu gu njëkk ngeen koy tuddee foofu dëgg la waxtu wi ñu koy noddee waxtu julli wi jotagutoon ca loolu it li tax ñu koy def rek ñun yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñu topp ci lépp ca yonent bi moo ñu waxoon nañu inna bilaalan yunaadi bi laylin fa kulu washrabu hatta yunaadi maktum bàyyi leen xel ne bilaal de danay nodd ci waxtu wu guddi waaye nag dee leen lekk dee leen naan mooy waxtu wi jotagut foofu ba Abdullahi ibnu maktum nodd moom moo daan nodd gu gi nga xam ne ci la waxtu wi jote mooy noddu salaatu lañ koy baax a wooyee ñun mooy waxtu yi nga xam ne buñ ko noddee nag julli mënees naa julli dëgg na tut kenn di lekk kenn du naan njëkk lu ko jiitu tut sax dëgg rek julli suba jot na waaye nag ngeen xam ne noddu ci waxtu lañ koy defee noddu góor moo koy def bëgg nañ mu doon borom kàddu gu neex kuy dégg noddu gi ca nekkoo fa woon bëgg nañ nga di ko nettali bu ne allahu akbar nga ne allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah muhammadur rasulullah ashhadu anna muhammadur rasulullah ak yi nga xam ne yëpp aju na ci noddu jigéen du ko def nañu xool ki tane baat mu di noddu nay nodd ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo noddee nodd gi na nekk gu simple gu tegu ci yoon fi ñu war a li'raab mu di ko li'raab fi ñu war a sukkoon mu di ko sukkoon Seydina Omar ibnul Xataab mas naa wax ab noddukat azin lana azanan samhan wa illa fa'tasil naa xam naa kooku day am ndaw ko ndaa da nodd gi ndaw ko naay nodd ga yokk na ci lu ci bokkut lu bari Omar ku dëgër la woon ku tàng la woon dana ko woon dee ñu noddal nodd gu tegu ci yoon wala nga bàyyi loolu nag moo tax kuy nodd buñ la formé ni jàngal la war na ni ñu nodde góorgóorlu loo mën ba def ko ci noddu ga mu gën a tegu ci yoon noddu yi ci aju yëpp bari na incha allah taala sëñ Abdul Xaadir dana ko indi waaye di leen xamal ne bari na tiyaaba lool tiyaaba ji nekk ci kuy noddu yemut fenn ñooñu doon noddu yonent bi fonkoon na leen lool Bilaal ku ko gën amut cosaanam ak léppam kenn xoolatu ko kenn gënu ko rek ginnaaw yonent nit ñi bëggoon nañ ko lool ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam donte moom dafa tànn ginnaaw yonent bi demoon wër di jihaati yonent bi feeñu woon ko benn yoon lii teg te ci màggaay Bilaal moom rek Bilaal mel na Rabaax ba mu nee na ñëwoon na Madina benn yoon ginnaaw yonent bi ñu sàkku ci moom ne ko dañoo bëgg nga noddu ngir ñu fàttali ko la amoon démb waaye Bilaal xam naa loolu la xamoon moo tax ba fi yonent bi jógee mu dem nekkoon di jihaat ba ni mu faatoo dañuy wax ne Bilaal bi mu tàmbalee noddu ga ashhadu an allahu akbar allahu akbar ashhadu bi mu ak ashhadu anna muhammadan rasulullah bi mu ko yëkkatee ci kaw dëkk ba mënatuñoo dégg ngir di jooy
ngir fàttaliku yonente bi daanaka nodd ko du ma ne àggale na ko waaye na mu ko àggale woon jafe na loolu xam naa Bilaal bokk na ci li mu xamoon ba tax na ba bi fi yonente bi jógee dafa demoon rek di jihaad Abdullah ibnu Maktum ku daan nodd la ndeysaan ku baax a baax loolu yonente bi fonkoon na ko lool doy na sëkk ci yonente bi fonk noddukat Abdullah ibnu Maktum moom yonente bi daana ko bataleel muy jiite julli bu fa nekkul léeg-léegi cër bu gën a kawe boobu kon rek loolu ngir leen xam leen ci yéen noddukat yi am ngeen cër bu jafe liqaam it niki noonu ci julli gi la bokk bala ñoo julli lañ koy def ku no buñ noddee ba noppi toujours nag dinañ leeral benn sew li ci des na ma bàyyi ko Abdul Xaadir ki nodd bu mënee liqaam moo gën man azdana fa huwa yuqim la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax donte nag du sart du lu mënta ñàkkit nag dañuy bañ léeg-léeg nga wax dara nit ñi jàpp ne li lu mënta ñàkk la waaye buy mën a nekk nañ koy def kon ki nodd nay liqaam am na yoon wuñ ko baaxee dafa sëñ Abdul Xaadir dana andi détails yi ci gën a yaatu wax nañ ma ne ma sëñ bu mag bi ku naqareloo na noddal la ak liqaamal la ndax xam naa da ko bu la bàyyee ba nga noppi dana la corriger nga baamtuwaat ko ba mu def ko njabootam gu bare bari daan nañ ko ci roy am na ku ma wax ci lu yàgg rek ne ma sëñ Abdul Xaadir mi noonu la ci xawoon a mel da ngay liqaam ba noppi sax léegi mu jubbat da lay jubbanti caasa ngay def di def ba mel na mu war a mel rek daan la ko leeral lool ndeys loolu it lu am solo la loolu lépp it bëgg rek nit ki tegu ci woon ndax nit ñi moom lii mag ñi di wax bëgg nañ lu baax bari na lu nit di def ñàkk xam a tax waaye boo ko xamalee dana xam moo tax nag sëñ Abdou Khadir am ngeen alhamdulilah bi ngeen xamee responsabilité boobu am ngeen responsabilité ci xamal nit ñi bu baax nag leen lépp loo xam ne aju na ci seen diine surtout nag waaru yi nga xam ne seen waaru bopp la yéen a ci wuutu yoonu murid yéen a ci wuutu sëriñ bi muy jumaa jeeg li aju ci jumaa ji ca loolu nodd ci la bokk liqaam noonu lay mel jigéen li ñu wax ci nodd rek jigéen du noddal du liqaamal ay góor bu fekkee nag mooy julli moom rek mën naa liqaam waaye na liqaam ndànk gi bay bëgguma kenn dégg ci ne kon bu doon nodd wala mu doon def leneen moom kese duñ ko nodd loo sax wala boog muy julli day wax ca kaw jigéen ci gàttal kàddoon bu ko yëkkati jigéen bu doon julli yëkkateem ak suufeem loolu sax bokk ci mas ci li tax li ñu war a wax waaye naa ko ci dajee sës rek moo tax ndànk la koy def bu doon julli sax du yëkkati ci kaw di tari faatiha ak nangam ndànk rek day li mu wax moom na koy dégg rek ak yu mel noonu nit ki doon ba tey ni ñu war a sàmmonteeg jumaa jeeg li ci aju ca imaama jiite julli muy cër bu tedd ginnaaw bi ñu waxee nodd ak liqaam imaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñi leen di jiite ñooy ñi leen di rammu wax na ba tàyyi daal ne kon nag dee leen tànn ñi leen di jiite moo tax nag buñ demee itam bay jël imaam fenn seen jumaa yi ngeen am lu metti bu leen ne Murtala Bousso mii de mooy suñ sëriñ wala sëñ Abdou Khadir Bousso mii tax na ngeen di ko jiital ca mu wóor leen ne nag ku sant ndawa nga ca wet ga dàq maa jiite fuuf ëpp ma xam-xam loolu dee leen ci góorgóorlu dee leen xool ku tane toujours yàlla rek mooy ki mat waaye nag xool leen ku tane koo xam ne lu metti mën naa defar julli ga bu yàqoo koo xam ne lu metti xam na lay jiitu julli ga nañ laab yay war a jiitu yëpp julli gi muy la aju ca mbubbam ma mi sol la aju ci yaramam la aju ca na mi jàppe wala muy ku war a sangu koo xam ne julli l'essentiel yi mënta ñàkk dëgg la am na détails yoo xam ne xëy na borom xam-xam yi magi ñoom sëñ Abdou Khadir ñi ñoo koy gën a xam waaye bari na ci loo xam ne xëy na du wàcc ci julli waaye yu bari li mënta ñàkk war na ko mën a defar ci julli gi di ngeen góorgóorlu ci loolu bu leen xool nag ku mel ne man rek ngir ne bu ngeen ñëwee mooy seenu sëriñ wala yu mel noonu kooku baax na am na solo lool danañ ko jëfandikoo fu baree bari waaye nag diisoo leen nag moom cay xool ki gën a man muy jiite ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ya ummul qawma afqahuhum ki war a jiite mooy ki gën a dégg fiq liñ ci wax mooy ki gën a xam rek li aju ci julli gi ak yu mel noonu loolu nag moom laa leen di dénk bu leen xool ku mel ne man rek mën naa sol bu mu rafet lool man ngeen koo fonk lool loola dàqantewut ak nag bu ngeen demee ba bëgg imaam ji sax nag ju leen di jiiteel xool leen ka fa tane alhamdulilah nag yàlla defal nañu sutura ñun ba sunu kilifa yi ku ci melut ni man mii rek jàpp naa ne ku mën a jiite nga alhamdulilah ndax li ñu leen di njëkk a defal mooy daañ leen waajal jàngal leen loolu moom alhamdulilah bokkut suñuy jafe-jafe ñun moo tax du ma li ñu waxoon ci sëñ Fallou wala bal na ci ñi fi bàyyi ñëpp ginnaawam dañ ne moom jàmbaar la bi mu àggalee jumaa ji ba mu àgg moo ko li xutbaal boppam jiiteel ko boppam alhamdulilah wala bal na ci ñu bari nag alhamdulilah ñu fi def jàkka yi noonu lañ mel ndax ci daara lañ génn ñu jàngale ba noppi waaye ngeen bàyyi xel imaama lu cër bu kawe la imaam ji nag na nekk masul na nekk responsable xam ne am na responsabilité bari na yoo xam ne day yàq julleem te bu yàqee julleem day yàq julli ñu ci des bu ko yàlla nattoo ba julleem yàqu moo xam xamoon na ko avant muy julli wala yaasu billah loolu gaa yi defe naa kenn ñemewu ko wala mu dal ko ci biir julli gi nga xam ne bu daggul julli gi day yàq julli ñëpp su boobaa benn jafe-jafe la am bu leen ko waxee problème amatul te jàpp naa ne ku nëbbu lu mel noonu moom doo ko wax na nga jiite waaye bu leen ko waxul problème la ñooñu dara waru leen ci ndax seen julli yàqu na waaye xamuñ ko yàlla mënta àtte nit ci loo xam ne xamu ko imaam dina xam ne kon moo ko gàddu
moo tax it nag na góorgóorlu bu dee yàlla dogal na mu nattoo ko muy ko mel ni man ko xawoon na doy waarit waaye di tuuti def lu ko neex bu ko yàlla dogalee responsabilité bu mel noonu ñu teg ko ci loxoom nag na xam ne bokk na ci xolof ñi wuutu yàlla ak yonente bi wuutu sëriñ bi ci kaw suuf léegi moo tax na lu ci bari nag na ko moytandiku na góorgóorlu nag bu baax a baax ci lu bare bare mu moytandiku ko ci yi nga xam ne yëpp dañ koy wuteel imaam ku am doole la ku foor la ku kawe la tax na ba ab caaxaankat ku siiw ci ay caaxaan comme baadi yu bon yi nga xam ne ñi ñaa ngi koy faral di wax jamono yi bëgg mu ko tudd nag ci jumaa ju tedd ji ak ñi ni mel ñëpp caaxaankat ku mën a doon rek ku ñàkk solo imaam ji sax dañuy bañ mu di ko jullee bañuñ mu di ko jullee ngir ne du jullit waaye rek imaam ak kawe lool ba bëgguñ nag caaxaankat bu ëpp ku ci siiw ca du ko nëbbu mu di ko jullee loolu dana dimbali nit ñi ba ñu baree bare danañ moytandiku caaxaan googu maa ngi jël waxtu bu bari waaye maa ngi tëj ni incha allah jumaa it bokk na ci biir gi loo xam ne ci fiqu jumaa la bokk nga xam ne culture bi nga xam ne ku nekk ci jumaa ak wala jàkk war nga ko xam su ma nee jumaa fii jàkka it bokk na ci benn la rek atte bi mooy jàkka dafa dañ ko war a nuyu ku fa dugg ku dugg ci jàkka ji loolu ki yor jàkka ji nga xam ne mooy bilaal ma wala ko yor caabi wala yu mel noonu moo ko war a gën a xam mooy war na koy def ba nga xamante ni bu dul dara it sax keneen gan bu ñëwoon xamut war koo gis ci moom da ngay nuyu jàkka ji mooy da ngay nuyu borom jàkka ji yéen ñii liggéey ci jumaa ji yéen waa Moukhaddamatoul Khidma ji nag wala ñu mel ne ñoom ñi nekk ci jàkka yi ci des nga xam ne da ngay duggee da nga dugg ñëw ubbi ko nuyu jàkka ji masalan taal rajo yi da nga génnaat def lii kooku yoonu njëkk ba baax na waaye nag waxuñu la waxtu jot boo ñëwee rek nag mën ngaa nuyu jàkka ji loolu dana xaw a métti ci yow nuyu jàkka ji it ci waxtu wu daga na nuyu jàkka ji rek lañ koy defit waaye ginnaaw takkusaan buñ julee takkusaan ba noppi kenn du ci nuyu jàkka buñ julee timis ba noppi déedéet njëkk ñu julli timis ba buñ julee takkusaan ba noppi niki noonu waaye nuyu jàkka ji li muy tekk mooy nuyu borom jàkka ji mooy yàlla subhanahu wa taala niki noonu ba tey biir jàkka ji yeneen yi ci aju yëpp ci biir ca muy responsabilité imam ji ak ñi nekk ca jàkka ji ñi yor mooy noddukat bi ak ñu mel noonu muy jubbanti sàppe yi alhamdulilah yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne dee leen jubbanti seen sàppe yi ndax lii jub sàppe yu jub bokk na ci liy matal julli gi dee leen ci góorgóorlu bu baax a baax sàppe su njëkkit bari na tiyaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis boo xam ne maanaam mi mooy law alima annaasu ma fi nidaai wa safi al awal summa lam yajiduhu ila an yastahimu alayhi lastahamu alayhi nit ñi buñ xamoon li nekk ci nodd dikkaat na nodd gi ma doon wax léegi dikk na buñ xamoon li ci nekk ci tiyaaba ak buñ xamoon li nekk ci nodd ci sàppe su njëkk si tam nga xam ne sax balañ koo mën a jot dañ koy tegoo bant doog faa toog danañ ko def sàppe su njëkk mooy rek nag ki teel a ñëw ci jàkka ji bi nga ñëwee dem jàkk bari na tiyaaba lool waaye nag luñ bëgg sàppe su njëkk si boo ñëwee na nga xam sa bopp boo dee ku mel ne man nga nag am na ñetti béréb yu jege nga xam ne ñoo jege imaam ji moom bàyyee ko borom xam-xam yi bàyyee ko ñi nga xam ne tey bu imaam ji ngantam te julli jafe na léegi-léegi mu yàqoo foo xam ne kuy njëkkante di jege da ngaa xamut la ci nekk léegi-léegi mu yàqoo foo xam ne defar ko dana jafe bàyyi leen xel loolu dana jafe lool ku xamut yenn détails yi fiq yi sax yaa koy man wala boog na nga koy defar dana doy waar moo tax sàppe su njëkk nag baax na waaye bu fekkee ku mel ne nga manit nag boo ñëwee am na ci diggante boo xam ne li jege jumaa ji moom li gën a jege imaam ji bàyyee ko ñu xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne li yeli nii minkum zawul ahlaami wan nuha kii sës ci man nay nekk borom xam-xam rek loolu laa koy tekkee foofu loolu la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg a wax loolu bokk na ci li nga xam ne moom lañ koy tëjee bu loolu lépp jàllee jubbanti sàppe yi fexe ba nit ñi duñ julli ci ginnaaw ñu taayal ñu mel ni man bu ñëwee dañuy dàkk fi wandateer bi nekk rek fa la ñu toog bàyyi sàppe si mu sori loolu kenn du ko def boo ñëwee tëjal sàppe si boo nekkoon ci ginnaaw mënoo ñàkk yor ngir say awraat ak yu mel noonu it ala kulli xaal bu ñu la xaamee boog da nga dem ci sàppe si fam yam nga taxaw fa alhamdulilah amatul jafe-jafe suñ jumaa yi ñu ngi koy garder ñu ngi koy saytu ci caméra yi ñu ngi koy saytu ci ay nit ba nga xam ne kenn amul looy ragal ci loo bàyyi sa ginnaaw wala yu mel noonu loolu alhamdulilah mën naa sant yàlla te mooy te ndi ko di julli ab porox ndol di am seen diggante loolu bokk na ci li nga xam ne yéen ñii nekk ci jàkka yi di leen ci soññ ñi nekk ci jullikat yi ku ñëw dee leen ko wax ne ko bu julli jotee na ñëw ci julli bu kenn dem ca ginnaaw yu mel noonu xanaa jigéen gu fa doon julli masala nekk ca ginnaaw loolu moom taxut di wax ndax wa nisaa xalfal jamia setal ñuy góorgóorlu it ba jàkka ji di set bu nee nag góorgóorlu ba jàkka ji di set kenn du ko taqal jàkka kenn du ko taqal setal jàkka bari na tiyaaba yu ci nekk lool yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis boo xam ne maanaam mi mooy kansul masaajidi muhuurul xuuril ayni cenug jigéeni xuurul ayni bu fekkoon ne am na mooy mbuubitum jàkka ji li nga xam ne ñoom la sëñ jiil anta ñoom ñi def loolu teggit tedd na loolu lu muy tegtale mooy kon ñii buub jàkka yi ci àjjana lañ jëm ñoom ñëpp
nañ koy fonk buñ nee nag kuy buub jàkka noonu nga foore bañ ne mooy cen gi nga xam ne moom ngay takkee xóorul ayni mooy da nga dem àjjana rek loolu lay tekki kon yow mi koy taqal ko waxi nopp nañ ko moytoo taqal surtout taqale ko lu tooy musiba la da ngay gis ci jumaa yu mag yëpp jumaay Tuubaa ji bokk na ci jumaa yeneen yu mag yi arab yi Makka ak Madina dëgg la da ngay gis ñu teg ndogu yu baree bari waaye gis nga ni ñu waaye danañ jiital loo xam ne bala ñoo julli day mel ne dara mus faa nekk maanaam fi ñu tàmbale jiital loo xam ne tooy du àgg ci suuf te xam ngeen ne taqal jàkka ci lu tooy lu bari ci borom xam-xam yi duñ ne sax moom araamal ko lañ xaw a def jàkka kenn du ko taqal dañ koy setal kenn du fa duggee mbub mu tilim gënut kenn du fa duggee xet gu bon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne ci xadis boo xam ne maanaam mi mooy man akala bi hazihi shajaratil xabisa fala yaqrubanna masjidana yuzina bi raihatihi ku lekkati ci garab gu bon gi bul jegeeti mukk defe naa xeeti laaja yu mel noonu la woon bul jegeeti mukk ci suñ jumaa ji di ko xeeñal loolu nag kon wala yaasu billahi taala ko yàlla nattoo ngay tox wala yaasu billahi taala tox gaa dëgganut waaye moo tax bëgguma joon a joxe sax misaal waaye ko yàlla nattoo nga yor xet gu baaxut rek gu mën a doon bu na nga sori jumaa yi na nga góorgóorlu defar bu baax a baax da nga gis dend ak nit léeg-léeg mu ñëw dàllam yi dana taq lool tooy lool bu ko tegee wala fi ñu fompe fi ñu teg dàll yi sa yaram day daw kenn du ko def jàkk kenn du ko taqal ku xam li ci setal gi da nga xam ne taqal gi musiba la am na moom lay tëjee xam naa guddal naa nag am na benn soxna soo xamante nii ndeysaan ca Madinatul Munawwara ba fa yonente bi nekk moo daan setal jàkka ji mag la woon ku baax ku daan setal jàkka ji moo defal jàkk bi ma leen tudd léegi sax dañ ne cër bi mu amoon sëñ bi fonk ko lool ba feeñ na sax ba ci bi mu faatoo yitteem bi mu ñëwee taalibe la woon Mauritanie la daa xool li nga xam ne ñu bari dañ ko bàyyee mu di ko féetewoo penc mi musu fee romb dara lu fi tax pencum njaareem nag laa moo tax may wax lu mu kii da koy for bu dee lu set la mu denc ko ci poosam bu dee layen la mu dajale ko fenn day mel ne rek nga xam ne sax da ngay jàpp ne ko wér la day wër terrain ne penc mépp ba mu jeex lu mu kii dajale ko for ko biir jàkk ji nag waxi dëpp moom gis nga cër bi mu jàmm jege na sëñ bi loolu sëñ bi dégg naa mas na koo laaj loolu am na lu mu ko ci tegal lu rëy bi mu ne ko dégg naa yaay setal jàkka ji muy ree mu ne ko ak penc mi dégg naa xam naa da ko bëgg wax ne xam yéeg naa li ngay def rek macha allah digg na ko ci digg yu kawe lool yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la Seexul Xadim di roy soxna si nga xam ne moom lay tëjee ki doon setal jàkka ji ca Madina ndeysaan ndekete woo faatu na waxtu guddi te xam ngeen ne ab néew bu faatoo bokk na ci liñ ci sopp mooy gaawe ko yéexe denc ak yooyu gënut xanaa rek sabab tax ñu denc ko ci guddi gi yëgaluñ ko yonent bi toog ay fan gisatu ko xam naa gëj na koo gis mu laaj ko ana diw ki ma daa joxe am dàkkantal bu mu joxe te moom daal nuñ ko mën a xàmmee ñu ne ko moom de faatu na mu ne doy na waat lu tax yëgalu leen ma ko xala alamu ni lu tax yëgalu leen ma ko xam naa ñu ne ko daa guddi ñu denc ko xam naa loolu dañ ci dégg ne booba commencé faatu bu leen war a ne faatu na dañ koy denc ci waxtu mu faatu yonente bi day ngir fonk kooka ak féete woog moom ak fonk ko dafa dem ci bàmmeelam jullewaat ko fi ci kaw bàmmeelam bi ñu ko denc ci baqin wa billahi taala tawfiq asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu guddal naa nag foog naa ne Sëñ Murtala wax na lu baree bari ci jàkka ak li ci aju ñëw na ci àtte yu baree bari waaye ñëw na ci teggi ñi nga xam ne képp koo xam ne day ñëw ci jàkka waxuma la sax imaam beeg noddukat bi waaye képp kuy ñëw ci jàkka rek war nga ko bàyyi xel wax na it ngëneel yoo xam ne bari na lool di dellu ci noddukat bi ngëneel yoo xam ne bari na lool yoo xam ne day dellu ci ki nga xam ne mooy imaam bi waaye tamit bu ngeen digloo waxtaan wi bu baax a baax da ngeen gis ne juñu na lenn ci ay àtte yoo xam ne dafa aju ci noddu ay àtte yoo xam ne dafa aju ci liqaam waaye ay àtte yoo xam ne dafa aju ci wàllu jiite julli ak julli gu mën a doon yi ñu war a bàyyi xel ci jàkka ak yañ fa sopp ak yi nga xam ne dañ ko fa sib ak sax yenn ci yi nga xam ne dafa araam muy waxtaan woo xam ne jege na lool macha allah waaye li ko gën a jegeel mooy indi na ay misaal yu baree bari ci Cheikhuna Ahmadul Xadim ci ni mu fonke woon wàllu googu ak ni mu ci daan taxawee kon jàpp naa ne waxtaan wi moom ñëpp dégg nañ ko leer na naññi foog naa amatut luñ ci mën a commentaire wala luñ ci mën a yokk xam naa damay ubbi benn 10 minutes rek benn fukki simili bu ko defee jagleel ko mbokk yi képp koo xam ne am nga ci looy laaj ci wàll gi mu doon wax yépp rek waaw lu aju ci jàkka lu aju ci noddu lu aju ci liqaam lu aju ci imaama ak lu mu mën a doon rek boo defee mu jàllale ko ñu soog koo yeewee incha allah kon Sëñ Abdoulaye Lo mën ngaa xool rek bu fekkente ne am na ku bëgg a laaj ci yi ñu doon waxtaane def naa bu fekkee nee naa bu fekkee nekkul ci jàkka ji xam naa damaa juum xam naa bu fekkee wax naa ko jàpp naa ne ku dégg noddu gi rek xadis bi mooy isaa sami'tumul azaan fa qulu misla ma yaqulul muazzin bu ngeen déggatee nodd
yéen wax lu mel ne noddukat bi wax xam naa loolu laa bëgg a wax bu fekkee jumaa ji organisé ngeen ko noo xam ne xam ngeen am na heure boo xam ne ci ngeen baaxoo julli defe naa moo ëpp ci jumaa yi nag yaakaar naa buñ noddee defe naa daañu joxe 15 minutes wala même yaakaar naa ko boog lépp ci jumaa yi yaakaar naa jàkke 20 minutes waaw mu ngoog waaw bu àggee ci 20 minutes mën naa soññe mën naa jóg ne ko bisimilah kon ñu julli loolu jàpp naa ne loolu moom dara nekk ko ci na xam ne ci liggéeyam la bokk niki noonu it xam naa xëy waroon nga ko laajaale wala bokk bu fekkee nit imaam ji ñëwut masalan tardé na wute na mën naa am ngànt ca du ko yëglu wala yu mel noonu surtout ci yenn kii ci amut bàyyiwu fa naayib wala yooyu it da nga xam ne yow noddukat bi ba tey responsabilité baa ngi noonu ci yow waxtu yu jot na xoolal koo jiital wala nga jiite mën ngaa li xam jiite bu fekkee gis nga ne yaa ko gën a man waaw waaye jarut maanaam na nga xam ne responsabilité kii bi sa loxo la nekk daal xoolal koo jiital bu fekkee amul jumaa yu bari sax dana am naayib nag surtout jumaa yu mag yi waaye bu dee foo xam ne ñëwut noonu rek nga xam ne ñun ñaa ngi toog coordonné la ci des lépp daal ba ba julli gi mat rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis ñu wax na ne man azana fa huwa yuqiim ma gën a yaatal tuuti loolu daraa ko waraloon defe naa daa am ku noddoon biñ demee bay li xaam keneen xam naa njëkkanteeg moom li xam daa bari tiyaaba fi ne loolu ñu ko doon defit jubluñ ci leen du woon bëgg daraja wala yooyu waaye tiyaaba ji dong lañ bëggoon xam naa am na ku njëkkanteeg moom kooku la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon nag man azana fa huwa yuqiim mooy bu bañeen yoonee del bàyyi ki nodd di li xam waaye teewut nee naa leen nag dagan na nit noddu keneen xaamatu xëy man azana def naa loolu ko muxtasar xel indi nit ki noddu keneen li xam waaye loolu ma wax xew-xew boobu ci la amee woon waaye it gis nga ñooñu ko doon def bëgg lu baax rek lañ jubloon bari xam tiyaaba ji nekk ci noddu man xam naa dëkk bu ma mos a dem du ci réew mi daanaka dañu xawoon am na ci ñaar ñu daan wax ne dañ daan ñëggante noddu gi tiyaaba ji ci am moo bari bopp rek ngi ci ko xam loolu rek lañ jubloon ñu ko doon defit même kay li xaamu nit saxaaba boobu tiyaaba ji rek ndeysaan moom la bëggoon yonent bi nag xam naa ne rek nag ca diine lépp it xam nga nag lu nosu la lu organisé la ci la ne ko nag man azana fa yuqiim ku noddu deel li xaam doonte nag it safaan bi am na ci jamono yonent bi yonent bi nit mos naa nodd ba noppit li xaam jot nag mu noddloo keneen mu li xaam loo keneen azin anta wa in kaana huwa aqim anta wa in kaana huwa qad azana yonent bi ne kooku ne ko diw dee noddoon mu ne ko baax na li xaamal yow rek doonte sax kee moo nodd loolu loo ci dégg mooy dagan na it loolu dagan na. ok jërëjëf bisimilah waaw. waaw comme moom day laaj ne nodd goo xam ne kii nodd day yàq ci nodd gi ndax mënees naa bàyyi noonu toléré ko wala boog faaw dañu war a noddaat. bu ñu amee ku noddaat nodd gu baax moo gën bu ñu amee kañ commande noddaat moo gën waaye nag damaa jàpp ne fu noddukat di nekk di yàq xanaa ku duñu am pexe laa foog waaye defe naa bu ñu amee ku mën a nodd gu baax duñ ko bàyyi mu koy nodd di leen leeral foofu tuuti xam naa suñ jil na nga ko indeewaale ci formation yi ngay def noddu fonkuñ ko nag ñun suñ jàkkee takraar ko dagan na répété ko noddaat lu mel noonu bu amee li ma leen ci conseil ngir mu gën a dëppoog organisation yi nag nga xam ne doo yàq den noddukat bi xëy na nodd gu kii maa ne ci xëy na ci rajo bi la ko nodde wala yu mel noonu ngi boo bëggee indi sunna seeg yëf yi gën a mat te xamal ne waxtu wa dagan na nga noddaat ko bu la neexee nag mën nga ko bañ a defaat ci rajo bi comme léegi xam nga rek mën naa jur yeneen yu mel noonu daal ci seen wàllu kii bu fekkee dara la ci fekk daal laa bëgg a wax waaye dagan na nga noddaat bari na nodd yoo xamante nodd feeg waxtu yi ragaloo ne dana xat dagan na nga répété ko ay yoon loolu daana am lu bëree bëri. waaw kon xam naa ñaari minute moo ñu dese rek bu ko defee waaw kay sëñ bi ci ginnaaw waaw. baatub gone ndax gone mën naa nodd daal te mag ne fa mag mën a nodd ne fa waaw. mag dañ ko jox mag na weesu tamyiz daal na dem bay majeur wala mu jege ko bokk tuuti bu mu doon gone gu ndaw bopp bu mu doon gone gu ndaw ba dëkk loolu mag moo gën mag feeg mi ngi mën a am moo gën mag moo mën a nodd daal gone mën naa nodd waaye nag bu mu doon gone gu ndaw ba ëppit nag gone goo xam ne nekkul mu may yis daal bu ko weesoo nag baax na mu may yis sëñ ji na nga leen ko leeral mooy ko dem ba ràññee daal xam lu bari kooku mën naa nodd. ok xam naa bu ñu jëlaatee benn wala ñaar rek kon aywa bisimilah si jéey waaw. maanaam ñëw
noddu ba daa leen soog nuyu jàkk ji xam naa kooku mooy ki nga xam ne xëy na daa ñëw rek fekk waxtu noddu jot waaw. bu waxtu noddu jotee loolu baax na bi nga ñëwee xam nga li ñuy yonent bi li mu dégle mooy def naa dégg ngeen xadis bi léegi yaa daxala ahadakumul masjid falaa yajlisu def naa toogagoo yaakaar naa bu dee loolu nga ciy ragal def naa kooku defagu ko toogut ndax bi mu nodd moom daa taxawoon xam nga dañoo war a taxaw koy nodd moo tax loolu amul benn jafe-jafe waaye bu fekkee waxtu yaatu na jël ko maanaam bu fekkee waxtu yu jotagut bu mënee ñëw njëkk loolu na ñëw ngir boole teeg ngir boole lépp na ñëw ubbi bunt bi na jiital juróomi minute au moins ubbi bunt yi defaraat yenn protocole yi mu baaxoo def nuyu jàkka ji nodd bu ko jiitalee ci waxtu bi rek baax na waaye bu ñëwee heure boobu jotit mën naa nodd nag ba noppi julli ndax wuute wut ak ndi xadis bi nag bàyyil xel loolu ndax toogut. ok kon xam naa benn rek ok Sëñ Murtala laaj boobu moom yaakaar naa laaj bu am solo la ndax ñi ngi koy gis mooy yelwaan ci jàkka kii yelwaan ak ñi koy jox ak taxaw ci jàkka ji di laajal loo xam ne day jëm ci jàkka ji waa xam naa yelwaan ci jàkka ak moom dee leen fexe ñi koy def nañ koy defe ci biti mais biir jàkka ji moom gënu fi ci biti lañ ko war a defee ci biti jàkka ji alhamdulilah def naa jumaa yu bari moom surtout jumaay Tuubaa ji def naa loolu seetlu ngeen ko fi nañ ko defee ci biti ci buntu bi ci biti rek ci biti nag boo génnee moom génn nga laajal ci biir jàkka loo ci jublu maanaam laaj lu ñuy defaraatee mas ci intérêt jàkka ji ah loolu de kiimaan la xam naa ne jàkka daal xam naa gënut yëkkati fa kàddu ngir yu bare bari di fa yëg lu ree rek yalwaan moom ngay wax noonu laaj ci biir jàkka ji de xanaa daruura lool bokk waaye jàpp naa ne war nañoo mën a am moyen yeneen yu ñu ko mën a laajal wut loolu bari na nag loolu wax dëgg yàlla bari na lool bari na lu ma koy gis waaye yalwaanal jàkka allahu alam dinaa ci gën a yaatal tuuti incha allah dinaa ci gën a yaatal ok incha allah xam naa loolu danañ ci gën a yaatal balay formation yi jeex buñ dajawaatee incha allah danañ ci gën a kii incha allah xam naa Sëñ Murtala dañ koy daal di yeewi rek bu ko defee ñun di ci des ñu àggale ko ak yéen incha allah ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax di ko gërëm ci taxawaay bi am na solo lool jàpp naa ne jariñu nañ ci bu baax a baax a baax incha allah dañuy def benn gaaral bu ndaw ci noddu ak liqaam buñ noppee nag yéen ci seen jëmmi bopp yéenay tànn ñaar wala ñett ñoo xam ne danañ taxaw noddu daal di liqaam bu ko defee buñ ci amee luñ ci war a mën a joyant ñu bokk ko joyant bi insha allahu rabbi di fàttali ne it formation bi bii mooy bis bu njëkk bi waaye bëgg nañu amalaat beneen bis boo xam ne moom it lépp day jëm ci wàllu pratique yi ak atelier yi insha allah ñu bàyyi xel li ñuy wax bu baax rek ndax waxtu bi mi ngi xaw a sori xam nañ ne nodd moom ñun ñëpp xam nañ ko mooy nodd yi yépp bokk nañ koy defee ba mu des nodduk suba muy nodduk fajar moom rek lay am luñ ci yokk loo xam ne bokkut ak yeneen nodd yi ci des te mooy asalaatu xayru minan nawm baati nodd yi ñëpp xam nañ ko ñëpp xam nañ baati nodd yi yépp a yam kon suba rek lañ ci yokk asalaatu xayru minan nawm bu ko defee baat yi yépp dañu koy baamtu baati nodd yépp dañ koy baamtu ba mu des benn baat muy laa ilaha illallah waaye bu dul moom rek dañ koy baamtu boo commencé di wax allahu akbar ba keroog ngay wax laa ilaha illallah moom laa ilaha illallah rek lañ dul baamtu waaye yeneen baat yépp dañu koy baamtu bu dee ñaari baati seede yi muy ashhadu an laa ilaha illallah moom ak ashhadu anna muhammadan rasulullah ni ngeen ko seetloo ñaari bu ci ne dañ koy wax ci suuf buñ noppee daa koy yëkkatiwaat wax ko ca kaw am na ay àtte yoo xam ne aju na ci nodd li ci njëkk mooy nodd balaa wér dañuy yéene nodd dañuy yéene yëgle waxtu fi ne tey formation bi bu ñu def pratique bi jekki-jekki ne diw sàngam jugal taxaw nodd mu jug taxaw nodd foofu dañuy jàngale waaye jubluuta nodd maanaam jubluuta yëgle ne waxtu yi tàbbi na kon faawu dañu koy yéene dafa war a toftaloo it maanaam nit bu tàmbalee nodd wërta dagg ba keroog nodd gi di jeex waru koo dagg ci ay wax wala bokk ci ay jëf wala lu ni mel bu ko defee baat yépp
dafa war a taqaloo, dañ ko war a tudde comme niñ ko bindee wala bokk niñ ko waxee nii. saa yu ko defewul noonu rek dañuy jàpp ne nodd gi am na rëq-rëq. nodd gu ne it benn nodd bu ne kenn nit moo koy def. bu ko ñaar nit séqoon nodd gu baaxut. tey bu fekkoon ne dangaa taxaw ma taxaw, bu ma nee allahu akbar nga wax allahu akbar gi ci des, ashhadu an laa ilaha illallah nga wax ashhadu an laa ilaha illallah, wala nga wax ashhadu anna muhammadu rasulullah, ñu koy awante, nodd gu mel noonu baaxut. kon kenn du ko awante. amul benn waxtu julli it woo xam ne sañ nañ koo noddal avant waxtu yi di tàbbi, ba mu des julli suba comme ni ko Sëñ Murtala waxee léegi, te mooy noddu njël googu, noddu gu njëkk googu. am na ci yoo xam ne taamu nañ ko, sopp nañ ko lool ci kuy nodd. bi ci njëkk mooy na jublu xibla, bu ma nee nekk moo gën. moo tax gis ngeen sax noddukaay yi lu ci baree bari micro yi ak yu demee noonu dañ koy jëmale xibla. sopp nañ lool it ki noddu laab, bu waree jàpp na jàpp ba noppi. bu fekkente ne dafa war a am laab gu mag, lu mel ne mu waroon a sangu janaaba lu yu mel noonu, na waaj daal, na waaj ba noppi. loolu taamu nañ ko lool. sopp nañ kii noddu mu am baat, mu nekk ko am baat ba noppi it baat bi neex. loolu nag xam naa ne léeg-léeg ci noddukat bu bees mën naa xaw a jafe tuuti, rawatina am baat, waaye lu ñu tàggatu la. bu fekkente ne yàlla dalaa tànn nga bokk ci ñi war a noddu, bu ko defee nga góorgóorlu ci sa baat, di ko jéem a tàggat sa bopp, di ko jéem a yokk. loolu it bokk na ci liñ taamu ci nodd. am na ay charte moom nodd. am na ay charte. mooy charte bi ci njëkk mooy nodd gi na mucc ci lépp lu ko yàq. ba noppi it kii noddu na xam waxtu, na nekk koo xam ne day góorgóorlu ci xam waxtu yi, ndax dañuy bañ nga noddu te fekk waxtu yi tàbbiwut. ndax loolu boo ko defee mën ngaa indi ay jafe-jafe yu baree bari, ndax ñu baree bari ci sa noddu googu la ñuy sukkandiku. mën nañu jàpp ne waxtu yi tàbbi na ba tax ñu julli, fekk julli gi ñuy julli waxtoom tàbbeegut. bokk na ci charte yi mooy ab jullit moo sañ a nodd. ku dul ab jullit bu noddee nodd gu wérut. bokk na ci charte yi mooy ko am xel mooy nodd, koo xam ne xel mi dikkut, koo xam ne dafa wére di xel, bu noddoon kenn du jàpp nodd googu. mukallaf mooy nodd, kon xam naa laaj bi ñu fi laajoon léegi day dellusiwaat fii. xale gënut muy nodd, bu ma nee ñàkk moo gën. góor mooy nodd, am na ñoo xam ne charte lañ ko def sax, dañoo jàpp ne xale bu noddee baaxut, waaye daal ni ñu jàpp li Sëñ Murtala wax, bu ma nee ñàkk moo gën. wala boog bu dee xale mu nekk xale boo xam ne du xale bu ndaw, xale boo xam ne ràññee na, koo xam ne xaw naa kàllafe, koo xam ne jege na kàllafe. bu ko defee kii nodd it góor lay doon. noddukat it bokk na ci liñ ci sart ñoom mooy na nekk ku maandu, na nekk daal koo xam ne xam nañ ko ci lépp loo xam ne daa jëm ci ak wayadi wala ak kàccoore mu koy moytu. loolu yi daf lay wan ne ab noddukat ku bari responsabilité la. bu ko defee boo xasee nodd ba noppi nodd gi mooy yëgle ne waxtu wi tàbbi na. jërutut ngay wër naan acca bisimilah julli jot na déedéet. laneen looy def mooy jubbanti sàppe yi nangam waaye nag di wax naan julli jot na, loolu jëratu ko. wala gaaw leen ñëw, yéen lañuy xaar, yooyu yëpp jëratu ko. yow nodd gi mooy wane ne kon waxtu wi tàbbi na. yàq ci nodd nag loolu am na ko fi laaj léegi, loolu Sëñ Tuubaa wax na ci lu xaw a yéeme. wax na ne wal laxnu fil adani bagyun wa i'tidaa. yaakaar naa ñaari baat yooyu diis na lool. waaw nee na yàq ci nodd ak réer la, ak jalgati la, ak tooñ la. waaw moo tax kenn ku ci ne ci ñun war naa góorgóorlu ba saa yu demee bay nodd mu am ci taxawaay boo xam ne taxawaay bu mat sëkk lay doon. ndax sëñ bi mu waxee loolu dafa ne daf caa teg ne ndax dafa bokk ci sart kii nodd mooy mu mucc ci yàq. saaliman min alxaani, ba noppi xam waxtu. waaw kon looloo tax xëy na formation yu mel nii am solo, maanaam fexe ba noddukat yi di ko defee ca anam gam gën a rafete, anam gam gën a jube. te la mu cay teg naan na nekk ab jullit, na am xel, na nekk baalix, maanaam na nekk mukallaf. kon daal gone daal bu ñu ko mënee moytu moo gën. ndax dafa am ñoo xam ne dañoo charte ne nodd ki koy def baalix lay nekk, waaye góor lay nekk, day nekk ku maandu.
ni ñuy nodde nag bu ñëwee ci baat bu njëkk bi muy allahu baat boobu dañ koy xëcc maanaam laam gi dañ koy xëcc hu gi nag moom kenn du ko xëcc waaw allahu waaw noonu rek dañ koy waxee mën naa simple nag am na ci ñoo xam ne xëy na léeg-léeg daal ak xéer moo leen di jàpp ba ñuy xëcc loo xam ne jërul xëcc wala boog ñuy taawi lu munta taawi wala boog ñuy gàttal loo xam ne mënees na koo xëcc kon allahu gi dañ koy xëcc waaye nag nekkul ne da ngay xëcc rek xëcc boo xam ne amut fu mu yem waaw allahu rek noonu rek la doo wax allahu déedéet ndax hu gi kenn waru ko xëcc hu rek ngay wax mu jeex bu ñëwee ci baatu akbar amul benn xëcc moom kenn du wax allahu akbar déedéet wala déedéet allahu akbar loolu rek la waaw moom ni nga buñ la ko bindaloon akbar bi buñ la ko bindaloon noonu nga koy jàngi rek noonu nga ko war a waxee amut leen lañ ciy xëcc bu ñëwee ci baatu ashhadu an laa ilaha illa allah laa gi nekk ci laa ilaha laa gi nga xam ne dafa jëm ci ak hamza xam nga boo ne laa ilaha laa boo ko bindee anna waaw loolu it mën naa bàyyi xel ashhadu anna muhammadar li ñu waxoon ci ashhadu al laa loolu la ñuy waxaat ci ashhadu anna muhammadar boo xooloon muhammadan lañ koy maas waaye raaga ca tegee da ngay gis ne dañ koy shadd moo tax foofu da ngay jël rek da ngay mel ne koo xam ne muhammada nga maas daal di fekki shadd ga mu lay jox muhammadar ashhadu anna muhammadar rasulullah waaw moom it noonu lañ koy jànge bu ngeen seetloo baati nodd yi loo ci daaneel rek da nga koy maas ka nekk foofu la wuute ak baati liqaam allahu akbar gis nga da ngaa maas ka nekk ashhadu allah waxoon naan laa googu dañ koy xëcc ilaha illallah da ngaa maas ka nekk ashhadu anna muhammadar rasulullah rasul suu googu jërul xëcc gu metti waaw danga koy xëcc bu yàmm rek ashhadu anna muhammadar rasulul gis nga moo tax sax boo ko xëccut bu baax daf lay may sens boo ñëwee ca laa nga mën koo xëcc ba nam jaado bu ñëwee ci hayya ala salaa xëy na nag fii léeg-léeg jafe-jafe bi xaw a am ci noddukat yi mooy baat yi niñ koy jàngee baat yi waaw lu mel ne xa maanaam xaalonk goo xam ne tommuñ ko xa rek ngay wax dangay mel ne eer rek ngay wax xa waaw loolu moo lay dal ci ashhadu anna moo lay dalaat ci hayya ala salaa gis nga moom it dangaa mas ka nekk kon hayya ala salaa danga koy jàng ba mat nga soog a taxaw doo ne hayya daal di taxaw daal ne ala salaa déedéet danga koy jàngandoo rek hayya ala salaa waaw bu ko defee boo demee ba ca mujj ga nga mas ka nekk loolu it noonu it ngay defee ci hayya alal falaax gis nga toujours saa yu ne xaalonku moom da ngay mel ni kuy wax eer rek hayya alal falaax moom it noonu lañ koy jàngee ba mu mat nga soog a taxaw ci xaa gi daa koy mas ka nekk bu dee noddug suba nga doole ci as-salaatu xayrum moom it li la dal ci raagi moo la daloon ci ashhadu allah moo la dalaatoon ci ashhadu anna muhammadar foofu as-salaatu xayrum day mel ni boo doon bind xayrun minan nawm ngay bind waaye ginnaaw miim gi danga ko shadda da ngay jël raagi daa koy mas kolonko daa koy booleeg miim gi xayrum
da ngay mel ni ku jàng ru ak am. as-salaatu xayrum minan nawm moom noonu lañ koy kiyee ndax minan nawmi lañ doon bind waaye boo nee minan naw ginnaaw waxoon nañ la fooy daaneele da ngay masque néeg ñaari masque néeg yu foofu buñ tasee faaw nga xool noo def moo tax ngay di wax as-salaatu xayrum minan nawm da ngay mel ne ko jàng nawum leer na waaw noonu la ñuy bu dee noddug suba noonu lay demee boo ñëwaatee ci allahu akbar gis nga akbar gi boo seetloo xëccuma ci dara xuu gi tamit xëccuma ko noonu nga koy waxewaat moom it ba mu mat nga soog a ñëwaat ci baatu laa gis nga boobu moom da ngay xëcc ndax hamza gi mu lay yóbbu moo tax ngay xëcc ilaaha laa gi ci ilaaha moom xëcc gi du gudd illal waaw illallah noonu daal lañuy nodde kon kuy noddu baat bu ci ne danga koy wax ñaari yoon ba mu des baat bu mujj bi même asalaatu xayru minan nawm moom danga koy baamtu ñaari baati seede yi te muy ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah bu ci ne danga koy njëkk a wax ñaari yoon ci suuf soog koo yëkkati waaw nodd nag di ko teqale dañ koy bañ moom ak donte sax danga koy teqale gu néew maanaam li ñu bëgg mooy boo tàmbalee nodd waxuñ na nag bul noppalu maanaam baat boo jàng mën ngaa nooyi soog a jëlaat beneen baat waaye li ñuy bañ mooy ngay taxawaay bu yàgg loolu moom dañ koy bañ kenn du ko defee noonu bu fekkoonte ne da ngay nodd daal di taxawaay bu yàgg nodd gi dañ koy tàmbaliwaat bu fekkente ne da ngay nodd nag taxawaay bi yàggut mënees na koo continuer waaw masalan mën ngaa gis kuy nodd ba mu yàgg muy sëqat wala yu mel noonu bu fekkente ne yàggut rek bu ñëwee day xool fam tolloon mu àggale waaw wala waykat bi yooyu wax naan wal yabni in fasala in lam yadhara tuulun bi xaytu qad yudhannu axira saa yoo xamee ne yàggut daal ba ku lay dégg naan xaa kii moom daa pare loolu saa yu ci amul rek mën ngaa continuer waat sax noonu kon am na ay njuumte yu ci am masalan bokk na ci njuumte yi mooy kenn du wax allahu rek la ñuy wax kenn du ko wax kenn du wax allahu xugo kenn du ko xëcc moom it waaw kenn du wax tamit akbar rek la ñuy wax moom it kenn du wax akbar waxoon naa leen akbar gi amut leen luñ ci xëcc kenn du wax ashhadu la ñuy wax kenn du wax tamit ashhadu di xëcc xaagi moom it loolu amu ci kenn du wax ashhadu kon moom ashhadu rek la ñuy wax da ngay gis ne dafa mel ne li ñu war a wax bu ñu ko waxee moo gën a simple moo gën a gaaw moo gën a noppale waaw niki noonu xëcc gi am ci laa ilaha waxoon nañ le laa gi bu njëkk gi lañuy xëcc bu baax waaye la ilaha gi laa googu kenn du ko xëcc bu baax waaw booy xëcc it dangay xëcc rek lu yam waaye jur ngay xëcc goo xam ne day gudd ba nga xam ne doo mën a waxaat la cay tege kenn du wax xayya ala salaa loolu kenn du ko wax xayya ala solaa la ñuy wax day mel ne xë ngay daanee la waaw kenn du wax xayya alal falaax déedéet xayya alal falaax la ñuy wax ndax ci xaa ngay daanele moom it bu dee liqaam nag moom moo gën a nurul yomb waaye léeg-léeg mu xaw a jafe ndax bu dee noddu maas yi day ba masque néeg ci ngay taxawee bu dee nag liqaam moom daa mel ne ñaari yoon rek ngay taxaw
foo tàmbalee wax allahu akbaru allahu akbaru fa ngay taxawee mooy allahu akbaru allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah foofu ngay njëkk a taxawee nga xam ne fi nga tàmbalee da ngay maas rek di dem moom liqaam kenn du ñëw ne allahu akbar déedéet waaye moom da ngay maas allahu akbaru gis nga ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah foofu ngay njëkk a taxawee boo jëlaatee bala ngaa taxaw liqaam gi jeex moo tax lu xaw a jafe la moom waaw boo jëlaatee moom it da ngay maas ca noddu xayya ala salaah nga doon wax bu dee liqaam xayya ala salaati xayya ala alfalaaxi qad qaamati salaatu daat koy booleeg àll ga qad qaamati salaatu allahu akbaru laa ilaha illa allah waaw moo tax moom lu mata tàggatu la waaw ak xool noo ji defee ay système waaye daal noonu la moo tax xam naa ngeen di dégg ku mel ne Sëriñ Murtala di wax léegi naan sëriñ bi ak njaboot gi daanañ ko def loo nit daana ko def ba noppi ñu def loo waat ko wala ñu def loo kaneen ndax daa yombut kon liqaam moom baat yépp day tóol waaw ñaari allahu akbar yi rek daanaka moo ci baamtu waaye bi ci baat yépp day tóol allahu akbar rek moo ci baamtu liqaam it baat yépp dañ koy maas dañ koy taxañ mu gaaw liqaam day gaaw bu bokkut ak nodd waaw moom daanaka fi nga ko déggee rek boo kiiyee tuut ñaari nooy yi mooy tax mu gaaw ashhadu anna muhammadan rasulullah foofu nga njëkk a taxawee ñaareel bi mooy booy taxaw day fekk mu jeex bu ko defee kii liqaam bëgg nañ moom it mu laab mu waaj ba noppi jublu xibla ba noppi taxaw loolu dañ ko sopp bu demee ba am ngànt nag mën naa toog kii liqaam dañuy bëgg julli gi muy liqaamal it mu nekk julli goo xam ne moom da ci ànd bëgguñ rek liqaam jot nga ñëw liqaamal bi ba noppi dem sa yoon loolu bokk ci liñ taam loolu dañ ko sopp kon na bokk ci na nekk julli goo xam ne da koy julli liqaam nag julli farata lañ koy defal ak donte danga koy fay tey bu ma toogoon ba heure bii jullee gu ma suba bu ma ko julli damay liqaam waaye naafile moom kenn du ko liqaamal ndax ma ne julli gi bu ñu ko liqaamal dana wér wala du wér am na ñu ne mën naa wér wala sëñ bi di wax wa saxa salaata ba'duhum walaw qad turikat amdan wa ba'dun qad abaw am ñu ne du wér kon daal li gën mooy nañ liqaam rek jigéen bu fekkente ne moom doo ngay julli mën naa liqaam mën na koo yàllu da koy yàllu loolu Sëñ Murtala wax na ko léegi kon ku bëgg a liqaamal julli te yàlla rek tax ni sëñ bi ni mu ko jàngalee mooy baat bu ci ne na nga ko wax benn yoon na nga ko i'raab mooy na nga ko maas allahu akbar gi rek ngay wax ñaari yoon ci booy tàmbali ak booy jeexal boo defee nag boo déggee ñuy liqaam benn bu la neexee buñ tàmbalee liqaam rek nga jug taxaw bu la neexee mën ngaa bàyyi bañ liqaam ba pare nga soog a jug taxaw yow mi nga xam ne dangaa bëgg a ànd ci julli gi am na ñuy wax ne lañ gën a taamu mooy bala ngaa taxaw nga bàyyi ba kii liqaam wax xad xaamati salaat nga taxawaloog wax jooju mel ne daal jëf ji day tolloo ak wax ci kon daal xam naa lii ci gàttal mooy li nga xam ne mën nañ koo gaaral ci wàllu noddu ak liqaam muy lu am solo nag loo xam ne mënees na ca bàyyi xel bu baax a baax kon du ñàkk mën nañoo tànn ñaari nit sëñ Seexuna boo demee danañ la digluwaale bu fekkee da ngay noddi waaw wala ngaa dem rek bu ko defee luñ la corrigé ñu xool ba xam boo demee danga ko bismillahi arrahmani irrahim allahu akbar allahu akbar
ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala falah hayya ala falah Allahu akbar Allahu akbar laa ilaaha illallah allahu akbar ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala falaahi qad qaamati salaatu allahu akbar laa ilaaha illallah. xanaa daal ashhadu an laa googu daal mu xëcc gi des na waaw laa ilaa googu daal la xëcc lool moom waaw kon loolu rek laa ci seetlu bu dee li xam gi it macha allah xëy na maxaarijul xuruuf yi léeg-léeg mooy xaw a des tuuti rek ci xaag yi ak so ak yu mel noonu waaye yooyu moom lu ñu mën di tàggantikoo la léeg-léeg insha allah. allahu akbar allahu akbar ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala falah hayya ala falah allahu
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. sëñ Bachir moom am na ci yoo xam ne doon nañ ko taamu ci am noddukat macha allah am na ko muy kàddu gi moom tubaarikàlla neex na lool macha allah waaye dafa mel ne it nodd gi moom am na ay seetlu yoo xam ne mat naa gën a bàyyi xel bokk na ci ashhadu allah ashhadu an laa lay wax moom ashhadu allah lañuy wax ashhadu allah waaw ashhadu allah bu ñëwee ci xayya ala salaa wala xayya ala al falaax xayya aala lay wax moom daf mel ne xayya aala agoogu daanaka jëru agoogu kenn du ko xëcc xayya alas salaa agoogu it dafa war di gën a leer xayya ala salaa loolu rek la ñuy wax kenn du wax kon xayya ala xayya gis nga dafa mel ne sax boo ko taxañee noonu ci lay gën a jàppale ci yow rasulullahi gi suu gi xëccin wi xaw naa gudd tuuti mën naa gën a gàtt boo seetloo yi nga war a xëcc boo ko xëccee rek boo ñëwee ci yi nga xam ne xëcc bi day gàtt daf lay noppal allahu akbar maanaam laa googu mën nañ ko gën a xëcc tuuti waaw bu ñëwee ci liqaam bi moom it xaw naa des na daal allahu akbaru dafa mel ne day wax ne allahu akbaru allahu akbarul da ngay taxañ rek wax nañ liqaam da ngay taxañ allahu akbaru waaw ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah loolu rek la xayya gis nga moom it xayya ala salaati xayya ala alfalaaxi qad qaamati salaatu tugóog it mën naa bàyyi xel ñu ci bari dañu ñëw rek ne xad xaamati salaatul allahu akbaru laa ilaha illa allah kon sëñ Basiru ñu ngi lay sant bu baax di wax ne yooyu mën nañ cee gën a bàyyi xel allahu akbar allahu akbar ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu an laa ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala al falah
alal falaah allahu akbar allahu akbar laa ilaaha illallah allahu akbar ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbar laa ilaaha illallah. waaw ni nga ko waxee noonu la war a demee ni nga ko waxee nii ahkaam yooyu noonu la war a demee waaye problème bi mooy ci lañ nekk nii daal jéem a tàgganti noonu lañ ko gaarale léegi dama xam ndax fekk nga ko wala déet boo xoolee si Ibrahima mi ci noddam gi da ngay seetlu ashhadu an laa xëcc bi xëcc na ko waaye déedéet bëgguma wax foofu de am na daal boo xam ne moom la gën a xëcc boo xam ne ilaaha ma ngoo quoi ilaaha xëcc boobu dafa gudd lool waaw bu dee yeneen xëcc yi moom mënees na koo telloore waaye xëcc boobu dafa gudd lool ilallah waaw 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 loolu ab seetlu la illallah waaw loolu maa ngi ko doon wax waaw loolu yi mën naa gën a bàyyi xel yow kay kon da ngaa war a ñëw noddal ñu rek léegi moom liqaamam gi moom wax dëgg yàlla moom man seetlu naa ne tubaarikàlla liqaam gi moom xawma ndax lépp ñëw na waaye li ma ci jot a seetlu moom mel na ne am na solo. allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala falah hayya ala falah as-salaatu xayrun minan nawm as-salaatu xayrun minan nawm allahu akbar allahu akbar laa ilaaha illallah
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم day wax ne benn seetlu la ci seetlu ci liqaam gi muy xad xaamati salaatu allahu akbar waaye nodd gi it mel na ne am nay seetlu de waaw bu baax sax xayya maanaam sëñ Moor xayya alal falaax xam nga loolu ngay wax googu ngay wax noonu boobu nga war a waxaat maanaam air boobu moo ñëw war a ñëwaat ci xayya boo seetloo yow xayya ngay wax xa air rek moo koy wax comme na nga daan la ci xayya alal falaax nga xam ne sa dangay mel ne ku wàll noonu rek mu dem même boo jël xayya noonu nga koy jëlee xa rek ngay wax beneen bi it mooy dafa am yum xëcc yoo xam ne xëcc gi dafa ëpp moo ko sonal waaw moom dafa bëgg lépp da koo xëcc xam naa incha allah buñ kiyee ba nga delluwaat ci vidéo yi da nga gis biñ ko doon jàngale yi nga xam ne jar naa xëcc bu baax ak yi nga xam ne tuuti lañ koy xëcc rek yooyu bu ñëwee yaakaar naa mën naa kii liqaam gi it des na de allahu akbaru nga wax allahu akbaru lañu wax waaw ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah soo ko taxaw moom xëy na boo delluwaatee ci kii yi xayya waaw loolu moom lu ñu tàggatu la rek maanaam baat bu ci ni ñu koy waxee lu ñu tàggatu rek bu dul loolu nag moom baat bi moom masha allah baat bi moom jàpp naa ne boo tàggatoo ba leen lu ci da nga wax ko ni ñu ko war a waxee moom tubaarikàlla li ñu waxoon ci am kàddu te neex moom daje na ci masha allah moo tudd ashhadu waaw loolu it mat naa bàyyi xel bu baax a baax ashhadu googu dafa war a fes ñu bari ashhadu doo xam sax li ñuy wax dëgg-dëgg lu mu doon ashhadu waaw loolu am na ci nodd gi am na ci liqaam jërëjëf Allah
أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. macha allah kon lu ngeen ci seetlu xam naa daal ashhadu an laa ilaha loolu moom ni mu ko defee am na maanaam lool waaw ci nodd gi allahu akbaru la wax waaw nodd moom lépp dañ koy mas nekk fooy taxaw rek da ngay mas nekk allahu akbar la ñu wax. waaw li am solo foofu mooy am na ñoo xam ne xam naa xëga ñi kii ga ñuy wuti moom la ñuy moo leen di yóbbaale waaw de li gën mooy ashhadu anna muhammadar dar moom ngay wax ci booy wax ci suuf moom ngay wax booy kiyaat waaw ñaar yëpp loolu la ñu war a wax. am na ñoo xam ne ni ñu ko jàngi woon ci arab bi wala ni ñu ko bindee rek noonu la ñu koy waxee waaye dañ du bàyyi xel yi nga war a sàdd ak yooyu. kon li fi ñuy tëjee mooy Sëriñ Abdoulaye Lo yi dana jël seen numéro yéen ñëpp ñu tujji benn groupe wala boog jumtukaayu jokkoo goo xam ne danañ ci dugal vidéo yi ak kii bu ko defee ñu koy répété waat di ko xoolaat ba fii ak samedi ba gaaw nag bu ñëwee moom tari lay doon ak pratique maanaam du nekkaat ay waxtaan ak yu mel noonu ñi nga xam ne xëy na dañoo nekk ay imam di ay xutbakat wala ñu am ay question yoo xam ne xëy nañ bëgg nañ ko leen ci jàppale ñoom it bu ñu indee seeni xutba wala ñu indi seeni question danañ ci mën a jàppalanteeg ñoom ba wax leen ni ñuy waajale xutba ni ñuy niñ koy bindeeg yëpp incha allah waaw kon gaawu moom it gannaaw tusbaar rek bu dee xadd xaamati salaatu dafa am anaminu liqaam yoo xam ne noonu lay demee waaye bi ñu gën a xam fii mooy benn yoon la liqaam ak nodd daa am ay anam yoo xam ne yu ci baree bari def nañ ko ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye gi ñu gën a xam fii daal mooy xadd xaamati salaatu nga wax ko benn yoon rek waaw nodd moom sëñ bi doon laaj li gën mooy saa yu daggee nañ ko tàmbaliwaat rek comme keneen moo koy àggale bu fekkoonte ne nag moom mooy noddu dagg mu sëqat di yàggut muy àggalewaat moom mën naa àggale waaye saa yoo xamee ne keneen ay àggale li gën mooy mu tàmbaliwaat tàmbali gi sax moom mooy gën ci moom waaw léeg-léeg nga ñëw di àggaleeg noddu lii gën ci yow mooy nga tàmbaliwaat ci ngay ëppee force ci ngay gën a mën a waxawaat baat yi ci la nodd gi gën a amee ki daal jokkaloo gi nga xam ne ci moom lañ ciy sàkku kon sëñ bi xam naa bu kiiyee rek ñu daal di jug jege ji incha allah. Allahu akbar Allahu
أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. ok jërëjëf xam naa moom it li ñu doon wax léegi rek yaakaar naa bu digluwaatee audio yi xoolaat li ñu jot a wax dana mën a jooyant yu baree bari li ma ci seetlu daal nga xam ne jàpp naa ne jafe-jafe yu baree bari xëy na ci ak noddam ak liqaam mu koy indil mooy xaw a diib gi xam nga bu fekkente ne dangaa diib bu nopp sabaat diis léeg-léeg daf lay gaaw a sonal léeg-léeg yi nga bëgg a xëcc wala yu mel noonu mën na la indil jafe-jafe beneen bi it mooy yenn baat yi ni ñu koy waxee moom it jàpp naa ne mën nañ cee gën a jàppalante incha allah kon daal incha allah samedi mooy nekkaat tey test la woon rek xool niveau yi fu mu toll ak li ñu bëgg ku ci tàggat nit bu ñëwaatee samedi incha allah danañu tari liñ fi jot a jàng gannaaw boo xamee diglu nañ ko di wax ne waxtaan yi dana tàmbali léegi ci kanam ay 17h30 40 ku ko mën a fekke nga fekke ko ku ci mën a xaar ba ndogu nga xaar ba ndogu incha allah bu ko defee bu samedi bu ñu tasewaatee gën a jooyanti gën a xool waaye li ñuy bàyyiloo xel ñëpp rek mooy bu ñu leen dugalee ci groupe bi bu ñu ci dugalee ay nodd wala ay jàngali ñëpp bàyyi ko xel kenn ku ci ne jéem ko testé ci sa bopp ak téere bi danañ ko kii ci wolof lañ ko bind bu ko defee kenn ku ci ne jéem a xool la ca am solo nga jàpp ko yi nga xam ne jàpp nañ ne ay yàq la wala ay faute nga jéem koo moytu ci seen biir groupe bi bu leen neexee léeg-léeg kenn mën naa dugal ak noddu yéen ngeen xoolal ko seen bopp waaw kenn ku ci ne xool seetlu yi ñu ci am sukkandiku ci yi ñu jot a jàngale kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah